Bienvenue dans votre chaîne YouTube Top Info TV Sénégal. date bi ñu jàpp ngir ndongo yi nekk ci classe d'examen yi war a delluwaat ci école yi mu di ñaari fan ci weeru juin 2020 njiit réew mi Macky Sall dëggalaat na ko ci adresse à la nation bi mu doon amal lii nag ñoom ñi war a delluwaat di ndongo yi d'accord ñu ci duñu delluwaat ci école yi ak fi mbas mi toll ñu bëgg ñoo delloowaat kanaa dañ ñoo bëgg a saraxe du ci dal ñoo lànk ñoo bañ am Maguette Ba moo di présidente collectif des gouvernements scolaires bu Dakar. ñu pare benn weer boobu ñu bëgg jeexal programme ñu pare dem pour mën a def examen loolu mënut a nekk mënuñu ko nangu tosi ñun ñëpp dañuy toog suñu kër ba nga xamante ne si feebar bii nii mën nañ ko maîtriser ñu mën a dellu si biir. laata ñoo delluwaat daal ci école yi dafa fekk ne état bi dafa jël ay matuwaay yu mat sëkk feebar bi itamit wàññeeku waaye itamit ndong yi nga xam ne ñoo ñibbi woon ci seeni dëkk naka la ñu def ba ñu delluwaat ci seeni bërëbu jàngukaay lii la yëpp kon dajeekut ñu bëgg ñu delluwaat ci école yi Maguette Ba. mën nañoo dem sans risque duñu teg dafa am ñaar yu ci am muy li ñuy yóbbu ñu jàngi ak suñu wàccee li ñuy yóbbu ak suñu demee ci biir école loolu la ñuy lekk loolu noonu ñoom nan nañ fas yéenee defalee ñu ko te également ñu ñi nga xamante ne si dañoo war a jóge ci dëkk yi ñëw Dakar wala jóge Dakar bu dem ci dëkk yi lan mooy firndeel ni kii élève en tout cas préfet bi nee na duñ ko fi defee ñun ñoo woon presse bi ñun ñooy dem léegi fekk ci presse bi te leneen li ci topp mooy aussi dañoo bëgg suñu morom yépp bu samedi wee incha allah 20h na ñëpp génn seen balcon ñu tàccu ñu wan ne carrément ñun ñi li ñu bëgg a def neexuñu. ak lu mu ci mënti doon ñaari fan ci weeru juin moom la ñu jàpp ngir ndongo yi delluwaat ci école yi danañu delluwaat wala duñu dellu li ci kanam raw li gët date bi ñu